asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw nuyu ba dañuy door xibaar fii ci Sénégal fëgg journal bi di record yéenekaay ma nga fësal Sadio Mané ci xët wu njëkk wa Sadio buteur Kalidou et Habibou Diallo pass ndax équipe bu Sadio Mané bii di Al Nassr kat démb dañ doon football li ñuy wax coupe du roi des champions waaye match boobee dañ caa mujj am ndam Sadio Mané moo dugal première but ba ci penalty match ba 5-1 la mujj jeexee Kalidou Koulibaly ànd ak waa ak Al Hilal démb moom it dafa dóor 1-0 waaye it équipe bu Habibou Diallo bi di Al Shabab bërki démb lañ doon def seenu match dañoo dóor 2-1 kon ñoom ñëpp jàll nañ 16e de finale ni ko record du fësale noonu la ko Tribune Sport fësale Sadio Mané di démb dugal na bi ci penalty bi boobee nag moo tijji xew ma Al Nassr mujj door 5-1 équipe bii di Ohot ñu jàll ci journal bi di Wii Sport gayndey Sénégal yu jigéen ñi la fësal ci xët wu njëkk wax démb de am nañ ndam jàll nañ te danañ jàkkaarloog Égypte ndax Mozambique lañ doon jàkkaarloo démb ci stade Lat Dior bu Thiès match ba metti woon na lool dañu ne tëb rek ñu dugal leen benn bi waaye gone gii di Mama Diop moo égalisé à la 15e minute Nganaar Njaay tëj xew ma kon jamono ji Sénégal équipe bii di Égypte moo ko dese ngir mu mën a dem ca CAN 2024 journal bi di Rewmi Sport gayndey Sénégal képp la fësal ci xët wu njëkk wa ndax kat démb def nañ li leen war remonté équipe bi di Mozambique jàll ca barrage tase ca Égypte buñ gagné dem ca CAN 2024 ba waaye gaynde yi nga xam ne déggoowuñ tamit ñi ngi journal maanaam ñi nga xam ne ay muuma lañ ndax kat ña nga ca coupe du monde ba ginnaaw ba ñu dóoree Argentine 2-0 démb Ukraine lañ doon jàkkaar lool nii la moom 2-2 Ukraine nag mooy champion du monde muuma yi dàq football ci adduna bi jamono ji waa Ukraine la Sénégal nag dafa niil ak ñoom jamono ji benn point rek moo ko dese matcham bii di ñëw bu ca amee match niil sax day dem ca 8e de finale point actu sport nekk fii ci réew mi Javier Tebas la fësal ci xëdu njëkk waa Kylian Mbappé moom nag mooy wax nee na de Mbappé am na 80% ci ay chance ngir rejoindre équipe bi di Real Madrid déwén de Mbappé dina jege lool ngir jouer ci club bi di Real Madrid ba pare jouer ci La Liga bi loolee président bu La Liga di Javier Tebas moo ko xamle journal bi di Stade yéenekaay moom Nicolas Jackson la fësal ci xët wu njëkk waa ndax Nicolas Jackson mi yeyoon ay critique li tax mu laaj lool nag jamono ji Nicolas Jackson dafa efficace maanaam bu jàkkaarloo camp yi day raté rek dugal ay bi bokk na ci li ko tëx foofee ca Premier League ba waaye ñi journal bi laaj tontu bi Mauricio Pochettino di ko tàggat yàgga tontu boobee lañ tontu Nicolas Jackson de nañ ko may temps rek buñ ko mayee temps dina wan adduna gi yëpp ne leen bokk na ci ñi dàq football ci attaquant yi FC Barcelone tamit ñi ngi journal bi jamono ji liñ bëgg mooy am seen juróom-ñaareelu victoire bu tegaloo loolee nag ki ci ñëw lu gën a yaatu mooy journal bi di sport nekk ca Barcelone de lim bëgg mooy tegale 7e victoire am te jamono ji kiñ ci yaakaar moo di Gavi mi ndax De Jong nekku fa Pedri nekku fa te tey ji Xavi dina compter ci gone gii di Gavi dina taxaw ci milieu terrain ba tey ji wane talam bu 19h30 jotee journal bi di Mundo Deportivo it ci loolu la ñëw tey ji de test la ngir leader yi ginnaaw bi nga xamee ne keroog remonté nañ équipe bi di Celta Vigo dóor ko 3-2 tey jii nii de test la ci ñoom équipe bi di Mallorca la ñuy jàkkaarloo Mallorca googee nag ñi ngi ciy jafe-jafe ndax seen match bi jàll rek Girona juróomi bal la leen dugal Sporting Catalan nag Girona ak Barcelone la fësal ci xëdu njëkkoon ndax ñoom ñaar ñëpp équipe bi catalan lañ waaye jamono ji ñooy lëmbe Liga ba ndax kii moo jël première ki ci des jël deuxième ñoom ñëpp nag dugal nañ luy tolloog 16 bi te championnat bu Espagne nag jamono ji ñoo fa teg tànk ndax ñooy équipe yi fi dàq dugal journal bi di Marca nag ci défaite bi nga xam ne keroog Real Madrid am na ko ci kaw Atlético Madrid la ñëw am na nag ku ñuy juut baaraamu tuuma xam ngeen ko bu baax Carlo Ancelotti la li njommal nit ñi nag mooy lu tax muy jàkkaarloo équipe bu mën a défendre ba mel ni Atlético Madrid ba pare di football yi benn attaquant waaye it teg ci football loo mag ñi ca milieu terrain ba ku ci mel ni Toni Kroos ak Modric si bàyyi nag gone gi di Tchouaméni ca bamb loolee jaaxal nañu bëri ndax Real Madrid li mu bëgg mooy milieu terrain boobee doon ay xale Diario AS waa Real Madrid la fësal ci xët wu njëkk wa moom it jamono jii de équipe bi di Real Madrid nekkut te début saison bi wane na ko ndax boo xoolee nañu daan tàmbalee saison bi at yi jàll wuute na lool ak ren ji bokk na ca la waral loolee nag ay erreur défensive maanaam défense Real Madrid bii ñu leen di dugal dafay yomb lool loolee du samay kaddu journal bii di AS la nekk ca Madrid ñu dem France fekk ko journal bii di l'équipe à quoi joue Canal lan lay def nii Canal Plus kat li ñu bëgg mooy ànd bi ñu ànd ak waa Ligue 1 ñu dagg ko jamono ji nag li ñu bëgg mooy droit TV yi nga xam ne war nañ koo fay duñ ko fay 2024 ba 2029 Canal li mu programmé mooy bañ a diviser match ya nga xam ne ma ngay am ca Ligue 1 ba xibaar boobu nag l'équipe moo ko xamle waaye dara officiel gu ci ndax le 17 octobre la ndaje mi di am li ñu gën a ñor journal bii di l'équipe nag mooy kaawu Olympique de Marseille ndax ba fa seen coach bii di Marcelino jugee ba tey Pablo Longoria mi ngi wut beneen coach Christophe Galtier doonoon coach bu Paris doonoon it coach bu Nice moom la Pablo Longoria bëgg yóbbu ca Marseille googi Christophe Galtier nag ba ñu ta dem ca Marseille waaye doon na ko gënal bu fay dem bàyyi ba mbir ma dal foofee journal bi di Record du nekk ca Portugal ba nga fësal waa Sporting ca xët wu njëkk wax démb nag dañoo dóor Rio de Ave ñaari bal ci dara loolee may leen ñu nekk ca première place ba ak 16 points Porto tege ca Benfica googu sax journal bi ñëw na ci ñoom ndax kat Schmidt di seenub coach li muy boole David Neres ak Ángel Di María bokkuñu moo tax journal bi ne ko ñaari gone yi déggoo nañ de ndax ñaar ñu mën a football fu ñu jaar déggoo te Ángel Di María déggoo na ak David Neres oxoogoo it bokk na ci lim yeewu déggoo gi nga xam ne David Neres déggoo na ko ak Di María loolee nag mën naa tax ba match bii di ñëw ñuy war cee jàkkaarloog Porto Schmidt boole leen ñoom ñaar teg leen ca kaw ñu jël journal bi des Star Sport nekk ci Angleterre Evan Toney la fësal ci xëdu njëkk wa gën ak Brentford gi Mikel Arteta da koo bëgg Arsenal pare nañ pour def ci 60 millions de livres sterling 60 millions de livres sterling nag mooy toll ci 70 millions d'euros Gunners yi di waa Arsenal
jamono ji pare nañ ngir def ko ci Ivan Toney waaye Jadon Sancho tamit mi ngi journal bi moom jamono ji seppi nañ ko ci Manchester United daanaka dootut fa dara dootut entraîner ak waa équipe bi dootul lekkati ci seen lekk yi dootul duggati ca vestiaire ya kon daanaka ab supporter rek la fa muy Jadon Sancho li ko waral nag mooy équipe boobee dañoo bëgg mu dem baalu Erik ten Hag Jadon Sancho nag dafa bañ ndax nee na toojut bay baalu waaye nag ay coéquipier maanaam ñi bokkal équipe ñu ci mel ni ñoom Marcus Rashford dem nañ ba ca moom wax ak moom ngir mu baalu coach bii di Erik ten Hag fële ca Napoli moom jamono ji semaine yii di ñëw yu décisif lay doon ci coach bii di Rudi Garcia ndax ñaari semaine yi match yim ci am bu ci amut victoire mën naa jóge ci équipe boobee di Napoli keroog nag ba mu génnee Osimhen meroon na lool waaye Osimhen mujj na jéggalu waaye njiiti club li ndogal lañ jël moo di matcham yii di ñëw bu ci amut victoire mën naa jóge ci club boobee di Napoli muy Rudi Garcia xibaar yi boor na mbokk yi cant ak ngërëm ñeel na leen fàttali leen ngeen abonné bés cloche de notification bi nga xam ne luñ dugal di ngeen ci njëkk a jot jaa ngeen jëf